xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Doudou Ka nekkoon ancien ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw bu waa Cour des comptes fësalee seen rapport ci audit yi ñu daan amal atum 2019 jàpp atum 2024 Doudou Ka daal dinay daw génn ci réewu Sénégal si li ni mel Doudou Ka ci waxtu bi ñuy wax nii moom ak fameem génn nañ réewu Sénégal dem Paris ci Champs-Élysées ci maison bu luxueux daal di fay toog ñaari mbir nag moom moo sabab kookee di Doudou Ka daal di amal li ni mel bu si jiitu moom mooy que ne kookee di Doudou Ka ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi tabboon na ko mu nekkoon ministre de l'économie donc bu ñu situé responsabilité yi si ñu daal di falsifier chiffre budgétaire yi ci réewu Sénégal ginnaaw bu fi président Macky Sall di doon nekk président de la République ni ñu ciy tuddee Amadou Ba di ci tuddee Abdoulaye Daouda Diallo noonu tamit bu ñu woyalee enquêtes yi dinañ ci gis trace Doudou Ka te li ni mel daal di ne sabab mu jël avion génn ci réewu Sénégal dem France daal di fay toog waaye tamit ginnaaw loolu ñaareelu mbir bu sabab Doudou Ka génn ci réewu Sénégal dem France daal di fay toog moom mooy que ne ginnaaw bañ ko tabbee woon directeur général bu FONGIP Doudou Ka daa génnoon daal di xamal sénégalais yi que ne dañ ko faa sàccoon si lu tolloog 2 milliards de francs CFA ci xaalis en liquide li ni mel nag daa jaaxal sénégalais yi te ñëpp ñoo ngi sàkku ñu daal di koy leeral loolee tamit daal dinay sabab kookee di Doudou Ka génn ci réewu Sénégal dem France daal di fay toog kon mun nañoo wax que ne Doudou Ka njort nañ ko ne ñaari mbir yooyee moom moo sabab mu daal di bàyyi ko ci réewu Sénégal dem France ginnaaw bu waa Cour des comptes fësalee seen rapport d'audit biñ daan amal atum 2019 jàpp atum 2024. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.